أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه وأمته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نوغي نيو تي زيارة تاي ndokele ci aljuma ji di ñaan sunu borom tabaaraka wa ta'ala mu boole nu nangul te fulal nu ko way jiitu yépp yàlla na sa borom yeesal yërmande ak njëggal ci ñoom sëriñ bi ak léppam ak jullit ñépp yàlla na leen sa borom dolli tawfiq ak sutura ci mbir yépp gannaaw loolu ci wetu tam xarit gi at mu yees mi taxoon na ñu doon tudd aslëf ci azaka xëy na muy azakay wurus wala xaalis jamono bii nag ñu toll ci jamono joo xam ne azakay mbay la gën a xeetool ci suñ réew mi moo tax moom it ñu bëggoon cee indi ay tomb insha allahu taala yoo xam ne xëy na waxtu wee ko dul mayee waaye xaw naa yaatu aslaf la ci jiitu kon azakay mbay ci boppam azaka da caa war bu matee nisaab ak yeneen yu ca aju yuñ cay xool waaye kon jàppal ni bu matee nisaab daal am nga loo xam ne yàlla am na ca xàq joo ko war a jox loolu nag tëkkuwul rek ci mbay mi am na fi at wala amu ko loolu moom melul ni ak jur wala alal jur ak alal moo soxla ñu naan am na fi at ak mat na nisaab te am na fi at waaye mbay moom soxlawul loolu saa yu ñoree rek te mat nisaab ak yeneen détails yu ndaw yam àndal kon sartuñ ci na mat at ku ko wax sunu boroom tabaaraka wa taala moo ko wax moo ni wa aatu xaqahu yawma xisaadi ibnu abbas dani wax ji jubluwaay bi rek mooy yawma yukaalu wa yu'lamu kaylu waxtu woo xamee li nga am te xam ni mat na nisaab azaka war na la keroog kon moom ajootul ci at mi mat na wala matut nisaab nag mooy lan nisaab boo ko doon natt bokkut ak boo ko dee peese yaari mbir la yu bokkut du tee nag dayoo bi moom benn bee waaye fan nisaabu kaylan bu fekkee da nga koy natt da ngay wax ni mooy ñetti téeméeri saa maanaam 300 saa nag mooy ñeenti muddu maanaam sa ñaari loxo yu digg doomu talliwut bankul nga duy ko duyaat muy ñeenti yoon loolu mooy benn saa boobu nag ñu ni soo ci amee ñetti téeméeri yoon loola mooy nisaab ci natt waaye waxuñ ci peese kon sañ nga ni gannaaw sama ñaari loxo ba mu fees ñeenti yoon mooy nisaab kon bu feesee benn yoon mooy lan ñu ni bu feesee benn yoon mooy mudd boobu nag kon soo ko doon xool ci nisaab bi ñu la wax 1100 mudd lay doon junniy mudd ak ñaar téeméer nga xam ni ku tiimoonum pepp tibb ci sa yaari loxo junni yoon ak ñaar téeméer jëraatul laaj kenn loola mooy nisaab waaye nag ci kaw kayl bu doonee nag ci wazn nag dañuy wax ni mooy junni ritl ak juróom benn téeméer nga ni ritl nu mu toll ñu ni la mooy 128 ci dërëmu Màkka nu mu toll nga ni mooy juróom fukki fepp ak fepp woo xaaj juróomi xaaj jël ñaar ya dolli ci juróom fukki fepp ya loolu nag soo ko peese woon lu mu la jox ci ay kilogramme rek mooy tolloog ñetti téeméeri saa yin la waxoon insha allahu taala kon ku am lu toll noonu ci pepp yi ñuy wax tiñ feela ñoom bëseeg pepp yooyu ñu xam ku ci am lu toll noonu azaka war na la moo tax benn waykat nee na 60 saan jumiat fi lwasq bayinatun inda wulaati lxaq والصاع من مد النبي لم يزل 4 جرى بها حكم العمل kon ba tey juróomi wasxu baat yi wuute nañ waaye menn maanaam mi la juróomi wasxu moo tolloog benn wasxu moo tolloog juróom benn fukki saa
juróom benn fukki saa juróomi yoon moo lay jox ñetti téeméeri saa yooyu ñu la waxoon. li ci topp mooy am nga nisaab waaye nisaab bi li nga ko am mbay mi nga ko am ndax kemb la bu amul lu ko ëmb wala kemb la boo xam dafa am aw xott wala dafa am aw der. loolu boroom xam-xam yi andi nañ ci ay leeral mooy nisaabu ma lahu qishr. sa azakay mbay dafa am aw xob xam nga ceeb am na xob bu koy ëmb bu boobaa nag ndax dañ naan dañ ciy boole waale xob yi bu àndee xob yi mat juróomi wasq wala ñetti téeméeri saa ca la asaka di doog a war waaye boo dindee xob ya ñu bojj ko du ko mat du la war déedéet moom dañuy boole xob yi ak pepp wi lépp bu matee juróom benn fukki saa mat na juróomi wasq xamal ni bu boobaa azaka war na la waaye dooni dama koy bojj ba noppi xool ba xam ndax mat na ko wala matu ko déedéet moo tax ñu wax ni yuxsab fi nisaabi qishrul urz wal alas alladi yuxzanaani bihi ka qishri shaciir kooku moom duñ chart al inqaa min al qishr moo tax Cheikh Xalil radiyallahu taala anhu di wax ni wa xusiba qishrul urz wal alas waaw sa dugub ji bu fekkee dugub la wax day am lu koy ëmb nga xam ne dañ ko koy dencee sa ceeb bi daa am lu ko ëmb ñu di ko dencee loolu na nga xam ni sëñoo koo bojj ba noppi naan naa xool ba xam mën na juróomi wasqu wala matu ko asaka dog maa war moom la Cheikh Xalil di wax foofu. bu ko defee nag li nga xam ni moom der wi mu am kenn du ko booleeg moom ngir denc ko lu mel ni sëb ñii ñu gën a miin ci réew mi wala juróom-ñaari sëb yi nga xam ne xëy na taxul ñu miin ko lool lu mel ni al basila julbaan fuul adas ximmas yooyu nga xam ne dañoo am xilaaf mooy doom bi dafa am lu ko muur yooyu moom daa mel ni lañ ca jàpp mooy kon bu der wa dañee nga xam ne dañ naan lii de daa tooy waaye bu der wi dañoon nag moom foofa la ñuy attee mbiram bi ci dolliku mooy dangaa am ay mbay yoo xam ne wenn xeet wee waaye bokkoo dëkk yoo leen bayee benn matu ci nisaab ndax da nga leen di boole wala dan naan la daal gannaaw benn matu nisaab kon sa jaan wàcc na déedéet loolu ulama yi wax nañ ca loo xam ne mooy mbay yoo xam ni yu damm baaduhu ila baad dañuy boolante loola sëb yëpp dugg nañ foofu toolub sëb boo am matul nisaab bee matu ko da nga leen di boolante bu fekkee boo leen boolee dina mat nisaab da nga leen di boolante génne leen azaka donte bokkun dëkk yoo leen bayee moom la Cheikh Xalil radiyallahu taala anhu di wax ni wa tudammu alqitaad yi sëb yi da nga leen di boolante daan ni it ka qamx wa shaciir wa sult wa in bi buldaan in zuria ahaduhuma qabla xasaadi al axar doonte yow sa ñaari tool yi benn baa nga Kajoor benn baa nga Saalum di ñaari tool yi sëb wala di ñaari tool yi dugub te benn matu ci nisaab waaye soo leen boolee danañ ko mat kon da nga leen war a boole it amaan na charte mooy day fekk qabla xasaadi al axar maanaam ñaari tool yi day fekk benn bi sàkkaloo ko pexe waaye soo ko sàkkalee pexe ba noppi te ba nga koy sàkkal pexe booba bu ñaareel bi ëggagut fa ca asaka ware kon bu boobaa boole gi du la war ay sew-sew la yu bari waaye waxtu yi moo yaatuwut lool moo tax mu wax ni amma law akala al awwal qabla wujubi zakati fi thani wa huwa ifraak al habb kon boobaa fala yudammu athani lil awwal bal in kaana athani nisaaban zukki wa illa fala ñaari tool yi benn bi jëfandikoo nga ko te fekk ba ca des ñorut kon bu boobaa kon ba ca des bu ñoree kenn du ni la tool ba nga lekkoon da nga koy booleeg bii mu man nisaab nga joxe ko azaka boobu xam-xam yi lu mel noonu lañ ci wax ñoom ifraakul xabb bi ma wax nag lu gàtt la mooy rek mbay mi àgg na foo xam ni su amaatundoon ndoxit du tee mu àgg fa mu jëm loolu la ñuy wooye ifraak al xabb bu ko defee it ba léegi ñoo ngi ci nisaab am na lu amaat ci nisaab mooy ndax am nga xeet woo xam ne azaka war na ci te mat na nisaab da nga war a génne nisaab day desaat leneen mooy ndax nisaab bi lépp yaa ko moom wala moomoo ko
ndax ittihaadu nisaab la ñuy wax nisaab bi na ko kenn moom kon ñaar buñ boole woon bay ba mbay mi ñor mat na nisaab waaye buñ séddoo kenn ci ñoom du am lu mat nisaab kon bu boobaa day mel ni azaka warul kenn ci ñoom ñaar moom lañ wax ni wal mu'tabaru fi qadri nisaab ittihaadul maalik fa in kaana az-zar'u wat-tamar mushtarakan aw mukhtalatan fala zakata fii ma lam yablugh ma yamlikuhu al-muzakki minhu wahdahu nisaaba yéen ñaar yéen a ko bokk te bu ngeen séddoo kenn du am nisaab kon azaka waru leen ci bokk googu waaye nag foofu lu sew am na fi lu mat di xam bari na ci réew mi lool koo xam ne ci taax gi jël aw jiwu daan ni diw daan wuti suuf ñu liggéey nga xam ne kon kenn ki daa joxe jiwu ki ci des joxe suuf bari na lool nuru na it lu tegu ci aw yoon waaye sharia moom nee na loolu du lum gërëm am na nag yeneen yu sew yum àndal yoo xam ne mën naa ne mooy yéen ñaar da ngeen a bokk luyee suuf yéen a bokk luyee suuf wala yéen a moom suuf sax yéen ñaar kenn ki wut jiwu ki ci des ni may bay loolu boo amul benn jafe-jafe waaye nag li gën a tasaaroo mooy jël jiwu di wuti suuf nga jox ko mu dem liggéey moo xam yéen ñaar la wala moom dong la loolu tasaaroo na waaye nag du noonu bu ko defee ci nisaab boobu ñuy wax nit ki mën naa bay am mbayam jël ca saraxe te fekk joxeegul azaka loolu it ay atteem mooy li Cheikh Xal di wax ni maa tasaddaqa bi ala alfuqara maanaam néew doole yi jël nga ci mbay mi jox leen te génneegoo azaka bu boobaa yow luñ lay wax ca la nga joxe ak li nga dese bu boobaa dañuy wax ni yuxsabu ma tasaddaqa bi ala alfuqara dan naan la nga joxe woon boo demee bay génne azaka na fekk si li fi ne su fekkee boole nañ leen ñu mat azaka mu mat nisaab na nga xam ne kon war ngaa joxe azaka loolu la boroom Xalil di wax ni wa ma tasaddaqa bi ala alfuqara loolu it boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñetti sart ni ñetti sart mooy tax ñu ni la nga joxoon fuqaraa yi dañ koy xayma boole ko li fi ne bu matee nisaab nga génne azaka loolu dafa am ñetti sart muqayyad bi quyud thalatha ba ci jëkk mooy an yakuna ma tasaddaqa bihi ba'd az-zar' la kulla mooy li nga sarax ñi néew doole na doon lenn ci mbay mi waxul nga saraxe lépp soo saraxe woon lépp moom asaka ci boppam moo la war a tut boo saraxee lépp mbay mi waaye kon charte bu njëkk bi mooy na nga saraxe dara ci mbay mi loolu mooy charte bu njëkk pour ñu ni la danañ bàyyi xel ca la nga joxe woon ak li fi teew ñaareel bi mooy ay yakuna zaaka al baad laysa taafihan mooy la nga ca joxe it bu mu doon lu ñàkk solo loo xam ne daanaka nag du dara ca mbay ma na ca doon aslëf waaye bu mu doon lu ca néew doole loolu kooku charte la ci ñetteel mooy ay yakuna at tasadduq bihi baada tayyib mooy bi ngay jox ñi néew doole ci sa mbay booba fekk na mbay mi àgg na fa ca azaka ware kon ñetti charte yaa ngoog li nga ci saraxe na doon lenn ci mbay mi waaye bu mu doon lépp bi mu ca doonee lenn ba noppi it bu mu ca doon lu néew lool ba daanaka mel ni du dara ñetteel bi mooy fekk na it ba nga leen koy jox booba àgg nga fa azaka ware yetti charte yi bu waree nag bu dajee dan naan la kon yow la nga joxoon fuqaraa yi dañ koy xool ak li fi des bu matee nisaab nga génne azaka bu boobaa waaye fala yuxsab bu fekkente ni daa saraxe lépp wala lam joxe dafa tuuti ba mu ëpp yu demee noonu wa tasqutu anhu zakatuhu kama la zakata alayhi ida tasaddaqa bi zar'i kulli loolu waxoon naa ko sa mbay bu fekkee da ngaa saraxe lépp asaka wàcc na la ca mbay mooma doonte ay nisaab la saraxe ci mbay nag sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni amul benn jullit boo xam ni dana bay am mbay nit lekk ca wala daaba wala dara lu dul ni sunu borom defal na ko ab sarax moo tax sëriñ Saalihu radiyallahu anhu mu baax moom mii te xam yàlla lool xam diine lool nit moo ma nettali mus na koo jàmbat ni ko suñ jaag bi picc yi dañ koy kii teeñu ko bojj mu ne ko sallaw am nañ ci wàll am na ci xaq joo xam ne kenn sañu lañ ko xañ loolu nit nee na ma sëriñ bee ko wax
kon sa alal ji sa mbay mi loolu génn ci moom sax tuyaaba la wax dëgg yàlla. bi toppaat ci ba léegi ci mbirum nisaab mi nii wax mooy maa akala aw alaf lii moom tey saraxe woo ko waaye da nga koo lekk ci mbay mi wala saraxe woo ko lekkoo ko waaye sa jur nga ko jox loolu it ab atte boppam la. loolu it la ci ulama yi wax mooy mbay mi sotti na waaye xiif nga te xëy na amaatoo meneen pexe mudut daal di tàmbali dugub ji yaa xam nooy def ba mboow ba nga mën koo jëfandikoo nga ne ca pexe yooya. lu mel noonu moom fekkee loolu la moo xam ci dugub nga ko def moo xam ci pepp nga ko def ala kulli xaal lu mu ci mën a doon dañ naan la saa yu azaka jotee ba nga koy génne nag la nga ca lekkoon moom faaw dees na ko xayma xool ko moog li fi des. ci misaal bu fekkee la nga ca lekkoon mat na 10 kilo te li fi des mat na barigo kon da nga daal di xam ne sa barigo bi war nga koo génneel 10 kilo kay 10 kilo waaye 10 kilo ya nga lekkoon it war nga caa génne ab kilo mu fekk si lii boobaa noonu la yëfee tëddee. moo tax mu ni fama akala baada al ifraaki zaman al masgaba min al qamh wa shaciir wal fuul yajibu alayhi an yataxarra wa yuaddi zakatahu min jinsi habban naashifa aw min samani wala sax bu fekkee yow la nga lekk bi asaka jotee it li fi desoon génneel nga ko asaka ba jaay ko ba téye njëg gi ñu ne la la nga lekkoon ne mën na 10 kilo ab kilo war na caa génn kon bu boobaa njëg gii nga yor ci ngay génnewaat njëgu ab kilo mooy aw min samani ji boroom xam-xam boobu wax aw min samanihi in baahu bu fekkoonte ni nag mbay mi lekk nga ci waaye bi ngi ciy lekk booba góob jotagut maanaam àggagoo daal fi ñuy fàqee di ko séndal wala yu demee noonu waaye xëy na day loo xam ne nangu na lool lu mel ni tendrement la wala raisin la nga xam ne xëy na xaw naa xaay nga cay jëfandikoo loolu it ba tey bokkut ak mu sotti woon ba noppi nga cay jëfandikoo loolu atte boppam la. moo tax mu ni kon su lekkoon ci mbay mi loo xam ni bi mu ciy lekk àggagut fa azaka ware loola kenn du ko topp. wa amma law akala min athamra qabla alwujub lam yuxtasab alayhi. wasalaamaaleykum al imam dafa agsi